waaw man maa ngi tudd Awa Cissé Diaw dëkk fii en montagne 5 doon sëy divorcé am benn doom bu jigéen doon dundu aar nag dem ba ci biir ma arrêté instant bi moom liggéeyu ma dara moom maa ngi ciy liggéeyu kër gi rek. waaw ba may dem moom du tukki jéem naa tuuti pour ut xaalis aw ma après noonu ci laa dem banque dem jël fa xaalis ba ma jëlee xaalis nag ba may dem. damaa jël dossier yëpp jox ko Khady Fall sama mag bi ne leen sama mag bi chaque jour chaque fin de mois moom mooy fay si laa daggee bee 250 000 pour dem Maroc. après voyage bi def na ma rek day téye sa téléphone heure bu ñu la woowee rek nga ñëw ma ne ko waaw après benn guddi nii rek ay diggante minuit yooyu mu woo ma ne ma sa billet génn na tey ngay dem si laa préparé wu ne sama yaay sama billet génn nee nañ damay dem léegi si laa déparé nag dem aéroport. waa aéroport bi am nañ fa problème bi mooy bañ demee ba dugg ci biir tombeek ay yeneen xale yu góor yu ñu àndaloon yu dëkk Yaraax dañ nañu dem leen taxaw ne bañ xoolee suñu passeport yi ba pare si lañ nee ñu yéen da ngeen di mbëkki ji ma ne ko noo man mbëkki juuma sama mag laay fekk ji foofu dafa am doom dama koy téyal doomam damay dem vacances rek damay ñëwaat si lañ laajee ñeneen ñooñu ne leen ñun demuñu mbëkki ji dañuy dem Fès pour ziyaare ji ñu teg ñu foofu tuuti si lañ ñu jëlaatee nañu wooñu nañu dem leen dugg si lañ demee yéeg dugg ci vol bi waaw foofu nag lañ amee problème parce que foofu dañoo dem ñoom ba si biir bu ñu xamee ne da ngay mbëkki dañ lay indiwaat Sénégal léegi bañ demee rang ba àgg joxe suñu passeport yi ñu nag joxaat ñu ko nañu dem leen taxaw na le mais instant boobu ñun dañoo yaakaar ne dañuy jox dugalaat ci vol bi ñu ñëw mais am na benn xale bu góor bu ñu àndaloon moom dafa miin foofu mu ne comme naari ñoom dañoo bëgg xaalis ku nekk da nga jël sa passeport nga dugal ci 100 dirham man xaw ma xaalis bi après ci laa ko wane mu ne ma jëlal bi nga dugal ko ci biir passeport bi ñun ñëpp ñu jël 100 dirham ñiy jël 50 dirham ñu dugal ko ci passeport bi ñu renwaat léegi ba ñu renwaatee léegi ñëw ci ñoom buñ tijjee nii gis xaalis bi rek ñu tamponel la jox la sa passeport nga génn ñun noonu lañ def ba génn dem. waaw après bañ wàccee fekk na sama benn doomu tante boo xamante ne doon naa déggante ak moom booleeg benn chauffeur aéroport ba ma génnee. kooku laa woo kooku moo ma jël yóbbu ma ba këram ma nekk foofu ba ay quelques jours mais ñi ma àndaloon moom ba ñuy dem dañ ne ma nañ dem Tanger ma ne leen man demaguma Tanger parce que sama doomu tante bi laay dem seet ba pare ma doog a xool ni mu dëkk bi demee may doog a dem mais moom ba ma demee ba ci dëkk ba moom man sama premier jour ba ma àggee Maroc moom wax dëgg yàlla man ci laa découragé parce que ba may dégg Maroc yëpp damaa yaakaaroon Maroc moom dëkk bu rafet la mais ba ma demee ba kër gi may dal ma gis ay mbaar ak ay nu mu tuddati ay mbaam ak affaire yooyu mu dama doon dugg ci douche bi sax di jooy na man nan laay def ba ñibbi après sama doom tante bi si la ma téye naa man fii nañ dangay góorgóorlu gis nga fii boo liggéeyee affaire yooyu dangay am moom it doon na ma jàppale affaire lekk ak yëpp doon na ma si jàppale wax dëgg yàlla bu baax a baax si la nay ma nañ préparé pour dem Tanger pour mbëkki ji diggante boobu nag la problème am ci buur bi maanaam ku dem ba Tanger bu dañuy nangu sa passeport wala ñu jël la indiwaat la Sénégal diggante boobu nag si la nee ma kon comme loolu la nañ dem marché ngay liggéey si laa dem ci marché ba di liggéey ci Asie bi foofu di liggéey daal maanaam pour lu ma am. comme dangay dem boo demee ci marché bi dangay teg sa chaise ut say banc léegi nga dem ci kaw télé bi dañ am benn genre kii rek comme calendrier ñu def ci ay photo ay pose wee létt ak yooyu. ngay njëkkanteeg naar yi comme boo séenee benn naar di ñëw bu fekkante yow yaa njëkk ne Asie kee di ñëw sol yére bu bleu bi ñeneen ñi duñ ko woo parce que yow yaa ko njëkk woo léegi bu ñëwee ngeen waxaale nga létt mu fay la sa xaalis. loolu moom ci lañ dëkk chaque jour dañ koy dund parce que da ngay dugg ci biis bi sax dajeeg maire boo xamante ne day mel ne sa maam sax moo koy mag mu fël la wala mu lay saaga parce que naan ñun dañoo xasaw duñu sangu moo tax ñun suñu der bi ñuul ak yooyu wala nga romb naar. mu de lal jéem a làmbatu wala mu këf sa ween daw wala ngay yéeg ci escalier yi di ñibbi di yéeg sa kaw appartement ñu nekk ci lampe yi soo yéegee première balaa ngaa àgg deuxième ñu fay ko daw pour làmbatu la affaire yooyu dund bu metti lañ fay dund moom ndax ñun moom bu ñu xasee ba wàcc duñ mën a génn parce que ñemewuñu woon ñag yi ak naar yi ndax miinuñu foofu bu baax. non kenn mësuñu ko imposer moom parce que am na benn xale bu góor bu ñu fa xamoon. yàlla na ma yàlla baal kooku tukki na sax moom dañ doon toog nii naan ko mais fii dafa metti de mu naan ñu dëkk bi moom boo fi nekkee moom
te boo bëggee ñibbi dëri sa valise pour yéeg vol foog nga jaay sa bopp mais boo jaayul sa bopp moom booy ñibbi yoonu suuf ngay jaar duñu ko tooñee daal. mais boo demee ba si biir tamit dafa mel ne li mu wax dëgg la parce que dund bi foofu dafa metti daal. waa amuñu woon problème parce que xëy na bëgg nañ ci sama ñaq waaye ñoom ñoo ñu doon kii seen bopp daal ndax man léeg-léeg dama daan soxla dara war a fayal sama doomu école damay woo Xadi Faal na ko fayalal na koy su ma fayeekoo dinaa leen envoyé xaalis. fekk am na jour yoo xam ne sax daanuñu liggéey mais noonu nga mën a wax parce que bëggoo wax say famille yoo xamante ne dañ toog di la xalaat boobu liggéeyu ñoo ngi hiver ñoo ngi ci biir kër gi mais buñ ñu woowee dama naan fayal leen ko fayaguñ ñu noonu nga mën a wax pour seen xel dal mais boobu metti na ci ñun. bu fay lu yaas jotee damay mujjee woo seex si sama benn doomu nijaay bu nekk Espagne dama koy mujjee woo ne ko fayu lu yaas dafa jot te maa ngi ni yoragum lu ma fayee moom su ma envoyé xaalis ma joxe li si des ma envoyé sama doom fay école am. waa sama yoonu ñibbisi moom wax dëgg yàlla metti na trop ndax ba ñuy ñibbisi dafa tombeek événement Tabaski bi ñëw ma ne Xadi Jee nañ dem ñibbi rek nañ dem ñibbi. fii moom wax dëgg yàlla bu ñu fi toogee dañuy gën a sonn rek man moom ak Xujja sama beneen xarit bu dëkk fii montagne ci kaw ñuy ñibbisi ba ñuy ñibbisi yoonu suuf lañ jaar fay 1200 dirham ñu jël oto départ mais oto bi ñu jëloon tamit oto bi nakate dara baaxu ci bu dawee tuuti da ngay buux ba sonn muy doog a tàqaat ñu jaar ci àll bi presque am nañ 8 jours ci yoon bi bañ demee ba Daxla moom Espagne lay nekk ki ñu doon indi day génnee ay oto bañ demee ba Daxla moom mu ne dafa soxla somu xaalis ndax foog mu dem ba frontière mu mën a génnee xaalis kan moo fi yor xaalis man ma yoroon kii fekk yor naa xaalis ma génnee 500 dirham abal ko sama xarit bi dëkk montagne aal ko 1000 dirham Xadi Jee tamit aal ko 600 dirham xaw ma daal su ma juumul nakate moom wax yi mu doon wax yépp dara amu ci. léegi ba ñëwee ba frontière ñu dugg douane suñuy bagage ba pare taxaw di ko xaar pour ñu jox ñu suñu xaalis ñu jël oto moom mu ne moom mënutul génnee xaalis parce que banque kii Orange Money bu mu dem ñu ne ko dafa saturé 5 heures fa lañ nekk ba presque 2 heures du matin ci douane bi ñu nag chauffeur bi mu ne duñ jot suñu xaalis ci la benn xale bu góor gis ñu foofu ni ñuy weranteeg moom douane bi tëj na ñëpp dem nañ ñun dong ñoo fa des toog noonu ci taatu dex bi. léegi xale bu góor bi ci la ñëwee ñu expliqué ko mu ne léegi bàyyi ma xoolal leen waa ji ngeen dem police ci lañ demee fekk fa benn gendarme mu taxaw foofu mu ne ñu instant bi man mënumaa dem leen ngeen indi ko mu ñëw ma ne ko ñun mënuñu ko indi parce que kee mag la ci la ñëwee xëcc ko indi ko ñu expliqué ñu affaire bi demee yëpp mu ne ñu ne ko moom dafa am problème mu xaalis ci yoon bi mu àbb ñu xaalis ñu aal ko mais dañoo ñëw ba fii mu ne duñ jox suñu xaalis nañ bàyyi ba ñibbi mu Orange Money nañu ko te ñun xamuñu ko mu bañ après kooku ne ko gendarme bi ne ko fii doo fi jóge te joxoo ñu seen xaalis ci la am beneen waaye bu yoroon oto moom it noonu lay def moom day dem Espagne di génnee ay oto ne ko mun nga ma jox xawma sa carte lan daal boo ma ko joxee ma fay ñii ku ne seen xaalis yow nga wax ma ban jour nga may indil xaalis ma doog laa jox sa carte mu bañ. léegi ñooñu ne ko nag comme nangu woo lool léegi dañ lay dugal ci biir heure boo joxee ñii seen xaalis ñu doog laa bàyyi ci la doog a nangu waa ji mu jox waa ji cartam waa ji jox ñu ku nekk suñu xaalis. ñu jóge waat foofu déparaat pour ñibbi si jour Tabaski lañ agsi presque ay heure añ am nañ 8 jours ci yoon bi dund bu metti ci biir oto bi lañuy nelawee ci lañuy defee lépp après ci lañ ñëwee rek am ay quelques jours nekkaat te macha allah wax dëgg yàlla man moom fii moom moo ma gënal feneen fu mu mënti am damaa dem ba Espagne ak fépp doy na sëkk parce que dund bu metti bi ñu dund. mais fii koo ne bul dem danaan danga soxor ndax man sama rakk bu góor ba ma nekkee Maroc mu préparé defar passeport am nar a ñëw dama ne sama yaay fii bu mu fi teg tànkam mu ne ma nax lan ma ne ko fii bu fi tegee tànkam day sànku ma ne ko parce que am na waaye raax yoo xamante ne ñu bëri mu ne ma ne ko ci marché bi lañ doon fanaan ñun bu ñu leen rombee bu ñu leen dañuy liggéey ba wàcc sax mais dañuy jël suñu xaas di leen ko jox ndax marché bi ñu doon fanaan noonu ci kaw tëli bi sama yaay na ma ne ko bu mu fi teg tànkam mais am na ñoo xamante ne dañ la doon woo aw si waa foofu neex na parce que boo dugalee photo rek dañuy yaakaar ne yow yaa ngi dund bu neex affaire yooyu ma ne leen fii dara neexu ci de mais koo ci wax danaan kii dafa soxor bëggul ma dem loolu mooy problème bi. duñ ko gëm dañ naan dafa soxor day bañ nga dem comme moom dem na day bañ keneen dem mais ku fa dem ba ñëw moom doo bëgg sax sa doom dem waxuma la ak sa raq
man de bëgguma sama raq dem Maroc ku ma xam sax boo ma déggalee parce que dund ba fa nekk dafa metti